ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb lépp luy actualité bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne tey nag maa ngi biir Thiaroye seet si sumu papa Khadim Ndiaye le monument de Thiaroye Géej fa seeni waxtaan ak moom ginnaaw saison bi tëj na gis nañ combat yi nga xamante ne bi jot naa xew ci saison bi waaye gis nañ tamit coow li nga xamante ne bi xew na ci biir làmb lépp waaye tamit ak magal bi nga xamante ne moom lañ dëgmal ku ne xam na ne moom mooy Xaadim Rasul jëm ci bis bu mag bi dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Père Khadim maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar. waaw jërëjëf Thier di wax baatu onze billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñuy sante yàlla julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Serigne Touba Xaadim Rasul borom magal gi di ko ñaanal yàlla yokki leeram tas ci barkeem muy Xaadimu Rasuul sama turandoo ci barke Seydina Mohamed di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal Mbàkke Balaay sa di ñaanal sëñ Modou Habib yàlla na ko fi yàlla yàggal sëñ Cheikh Mbàkke Daaru Rahmaan yàlla yokki leeram tas ci barkeem di nuyu njabootu Serigne Touba gi yëpp rawatina njabootu sëñ Abdoulaye borom dër bi di sant suñuy ñeenti waajur leen sant bu baax suñu baay bi fi des yàlla guddal fanam suñu waajur yi jiitu yàlla na yàlla yeesal yërmande ci ñoom di nuyu bàyyi Bamba ak Rasul ndax koo xamul ni nga koy def rek ni mu la defa tax day sama xarit di sama sëriñ di sama kilif xam nga ba pare àndu nawlante dafa neex nga ànd ak nit ba pare nawloo ko ba pare bëggal ko sa bopp man looloo ma dal ci moom dama ko bëgg ba aw ma sagu sax ci moom di nuyu Bamba ak Rasul ak jimo yi yàlla na leen yàlla defal jàmm ak seen yaay ak seen aaw buuru këram ak ñaareel xaritu jëkkëram nga xam ni moo waral màggal gi ñu jëm yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla bu ñu séddal dara ci ginnaawam màggal gi yàlla na fi jóge yokk ba mel ni sooral ba ci Touba ci barke Seexul Xadim loolu laay ñaanal bàyyi Bamba ak Rasul di sant sama xarit yëpp ñoom mooy Njaay directeur ñoom Sana Camara ñoom lay pata fora sama xarit yooyu ak diaspora bi ñëpp képp koo xamante ni rek yaa ngi bëggee Khadim Ndiaye rek Khadim Ndiaye mi ngi lay ñaanal ci màggal gi rek yàlla na la yàlla defal ak yokkute ci barke Seydina Mohamed màggal gi yàlla nañ ci dem ak jàmm dikk ak jàmm di nuyu Dieynaba ca Hollande mauritanien bi di nuyu tamit Adja Oulay ca Norvège yaay Waali
séeri Thierno jigéenu Xaadim Ndiaye du nuyu sama njaboot yàlla nañu yàlla defal jàmm nawet ak jàmm ñu dem màggal safoor yi def ndànk dem ndànk ndax xéewal la rek xéewal ak Serigne Touba gi képp ku ko wuti rek yàlla na nga dajeek moom te boo demee yàlla na nga ko fekk ci barke Cheikhul Khadim. tey ñuy jóge fii di dem ak fu waay di mën a jóge war a dem ci dëkk bu sell bi naka la war a demee ak ban conseil nga leen di jox. yiw xam nga màkk tey ku fay dem yiw ngay dem ku jël boppam nag tudde ko Xaadimu Rasuulullaahi nga xam ne tur woowu Serigne Touba rek ko am Xaadimu Rasuulullaahi kon yaakaar naa ni booy dem jàppal ni yow yaa ngi dem ci Seydina Mohamed ndax li mu am yëpp yàllaa ko jox ak roy sëri sunna Seydina Mohamed ba am lii mu am tey kon tey bu ñu fi dee ut yiw nañ dem def yiw jigéen ñi nañ def yiw ñëpp def yiw ñu dem ci yiw ñëw ci yiw te loo fa ñaan maa ngi ñaan ci sama daraje turandoo ci barke laa ilaaha illallaah ci barke Seydina Mohamed yàlla na ci jot Serigne Touba jox la ko nga teg ko ci loxoy Seydina Mohamed jox ko yàlla mi nga xam mooy subhaanahu wa taala te di ci ñaanal Baye Bamba ak Rasul sama xarit sama soppe xam nga di wax ni nañ dem ci jàmm rek dem ñëw ci jàmm maa ngi ñaan sëfoor si nañ daw ndànk dal ndànk ñi nga xamante ni nag def ci seeni poste dara leen yóbbu jël alal jàmbur maa ngi leen di ñaan yàlla na leen yàlla wëlbati ñu nekk ci prison bi yàlla na leen yàlla génne ñu nekk ci hôpitaux yi yàlla na leen yàlla may wér ci barke Seexul Xaddim ci barke bis bu mag bii ndax ñëw leen sant la ma yàlla dong la yàlla yi kese fa ne Touba leen new fa la dul yàlla yi kese ku bëgg yàlla nag yàlla yi kese ne fa boo dee war ngaa mën a tibb ba doyal ci aw yiw kon képp ku fa dem rek yàlla na la yàlla defal yiw. am na solo ginnaaw loolu su weesoo ku ne xam na ni saison bi tëj na ci dimanche bi ñu génn jàngat bi nga def ci saison bi nga xam te génn nañ ko jàngat bi naka la demee Père Khadim. waaw saison bi moom pertinent na wax dëgg yàlla ndax mbër yi bëri nañ ko ci jàmm dem ci jàmm xam nga mu jeex ci jàmm di ñaan saison déwén yàlla dàq bu ren bi te tamit mbëri caaro yi ñi ci am combat yàlla may leen ndam ñi ci amul combat yàlla may leen combat xam nga mais saison bi daal wax dëgg yàlla dugg nañ ceeg bisimilah rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilah rabil alamin yàlla mu doon suñu mujjantelu saison yàlla nañ ko yàgg a fekke yàgg ko teew combat yi di bëri payoor bi di gën a bëri xale yi di gën a bëri loolu la ñuy ñaan quoi. tey saison bi caaro gis nañ seen bopp wala. waaw pas tellement nag. waaw caaro yi presque boo dee seet liñ ci am combat matul sax ay 10 combat à part Reug Reug mais loolu yëpp sant yàlla la xëy na saison bii di ñëw yàlla ku ne nit mënta lekk lu wërsëgam nit na ko teg foofu rek tey bakkan bu gémmiñ gu yàlla xar dina ci def lu mu lekk nit nag da ngay gëm yàlla gëm sa bopp lu am rek nga xam ni yàlla la doylu lu doy amul fenn doylu soo amee dërëm nga xam ne lii la yàlla jagleel nga def yëfi dërëm soo amee ñaar dërëm nga def yëfi ñaar dërëm soo amee ñetti dërëm nga def yëfi ñetti dërëm soo ko defee noonu rek doo sonn ci sa àdduna xam nga mais su fekkee nga bëgg a yóotu loo amul rek bu yàggee nga jaay sa ngor te jaay sa ngor baaxul yàlla nañ ci yàlla musal nit warul jaay ngoram warul jaay dignitéem dafa fonk boppam xam mooy kan gëm boppam ba pare da ngay gëm sa bopp yow ba pare da ngay xam sa bopp doog a gëm sa bopp xam nga loolu dafa bokk ci liy suuxat nit ki quoi te réew mi tamit métti na métti goo xamante ni ñu ngi ñaan daal yàlla yàlla oyofal lépp ci barke Seydina Mohamed. saison bi am nañ ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux am ci Ama Baldé ak Modou Lo am ci Boy Niang ak Modou Lo waaye am ci Sa Thiès Eumeu Sène am ci Balla Gaye 2 ak Tapha Tine tey loolu. waaw combat yëpp ay jàngat la yoo xamante ni jàngat yu neex la mbër yu bëri la te lamb yëpp egg ci jàmm xam nga ñi ci am ndam yàlla leen ndam li ji ñi ci perte xam nga di nuyu Tapha Tine sama xarit bu baax di ko ñaanal waaw sama doom di ko ñaanal combat bu mu amati bu dul waa caaro yi yàlla na ko ci yàlla may ndam ci barke Cheikhul Khadim xam nga di wax ni làmb noonu la da ngay wuti tey yow la ëllëg sa morom mais c'est pas la fin du monde jeexagul dund gu jeexagul lu ne xaj na ci te yàlla mën na fee jóge sax taal ay mbiram te ñu ngi koy ñaan yàlla tombeek dogalu yàlla loolu rek la ñuy ñaan di wax ni saison bi daal neex na quoi. dafa mel combat bi nag defe tamit dala métti de. waaw ndax xam nga dama bëggoon mu am ndam ndax koo xamul nit da ngay am ci nit ñeewantal ak kii mais sama borom nii la ko bëggee ndax ñun ay sportif lañ ñun ñam nañ bu neex ñam nañ bu naqari kon dara mënuñu jaaxal xam nga di nuyu Siteu bu baax di nuyu Reug Reug leen ñaanal seen combat yi ñu jëm yàlla nañ ci yàlla may ndam. ak Reug Reug waaw.
seen may leen ndam te bu ma demee jumaa ja naa leen ñaanal ndax samay doom lañ samay xarit lañ. waaye nag Reug nag mi ngi dugg ci fi nga xamante ne bii fi muy dugg waaw foofu dina xaw a difficile la père diggante ak Boy Niang. non mënul difficile sax ndax làmb moom soo ci nekkee xam ko fa nga jëm nga ñeme ko nga xam la lay may ndam boo ci nekkee rek amul problème li ci des ñi lay encadré wax la fi ngay jaar ndax làmb dafa bëri ay pakasal. làmb moom dafa bëri ay pakasal. mel yow li nga xam ci làmb dafa bëri. non làmb dafa bëri ay pakasal bëri ay défaillants yu nekk ci biir làmb dañuy sol mbubb moo xamante ni mbubb mu yiw la dugg la te fekk bëgguñu lu dul dama say tànk. am na ci biir làmb lépp a ngi ci biir làmb Thierre yaa ma gën a xam ne ay mbër la wala. bërëg lépp a ngi ci biir bërëg lépp a ngi ci biir li ñaan rek yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi xam nga te ñu bëggante suudante def te yàlla tax wax te yàlla tax xam nga te ñu bañ a xool dërëm bi mu may jox Thierre pour may wax xam nga nañ def te yàlla tax ku def te yàlla tax yàlla moo lay fay ndax yàlla gëmul nelaw la xam nga man lépp lu may def rek sama teew bakkan laa koy defee ak sama sago kon damay sant yàlla sant Baye Bamba ak Rasoul kooku mënuma su ma sañoon émission bi yëpp moom laay sant moom jeex émission bu ñu ma taalalee sama dund yëpp su ma sañoon du ma wax ci lenn lu dul sant Baye Bamba ak Rasoul ba koroog may faatu ndax moo ko liggéey sama diggante ak moom moo ma ko ji te yàlla na ko yàlla suturaal njabootam ñaari soxnaam yu baax yi yàlla na leen yàlla defal yiw ñaari soxnaam yooyu yàlla na leen yàlla jubóole ak ñoom sàmm seenu njaboot bañ dund ba di leen teral xam nga ndax foo gis jàmbaar rek ay jigéen a ngi ci wetam su suma na nga am jigéenu sell yu baax dañ lay jëme ci kanam rek kon yàlla na ko yàlla defal jàmm. ginnaaw loolu saison bi comme ni ma ko waxee tëj na ñu ngi bëgg a jëmaat ci bër daanaka dimanche bi passé lay soog a tëj mais ñu ngi ci fin bi nga xamante ne bii fa la CNG di mandaam di bëgg a jeexee mais gis nañ coow li commencé naa bëri trop muy coowal CNG bi nga xamante ne bii mi ngi commencé di am ndax nga ko gisee ñu ne ñu fi nekkoon dañ fi war a jóge am na candidat yu nga xamante ne samp nañ leen jàpp nañ ne war nañ mën a yoo CNG en tant que ku nga xamante ne bii ci biir làmb la nekk ban gis nga am ci communication bi. waaw Thierre loolu dañ ciy sant yàlla ndax mbir suñ ci nekkee muy dox ñu dem ba gis ci ay rëq-rëq ay candidat ñëw ñu ne dañu war a changer te ñëpp bokk fi ñu jublu muy changement bi kon dañuy seet li arrangé milieu làmb rek ñu def ko muy changer candidat yëpp nag baax nañ xam nga candidat yëpp baax nañ mais nit ku ne man du ma waxantu nit ku ne am nga droit xool lay sa xalaat ak sa choix nga wax ko te choix bi nag na doon choix bu pertinent pas choix boo xamante ni ay jaayante laak wala bëgg lu neex nit ki man du ma doxee noonu am na koo xamante ni dégg naa candidat am muy Kandji production waaw dégg naa candidat am te kooku soo gisee ma wax ci du farfarloo du bokk ak moom wala dara man paakalaa kenn du ma jikki sama mbar dama gis ni moom daana seetaan làmb ci heure liquide boobu Thierre boobu ñun ñoo fa nekkoon ñoom Baye Daoud ñoom Zallo ñoom Baboy ñoom Jaga Diop xam nga ñoom boykeer ñun ñoo fa nekkoon xam nga ñoom langa ñun ñoo fa nekk ñoom picca ñoo fa nekkoon di œuvre mu nekk xale bu ndaw tuut tànk di seetaan si dem ba ci yàgg mu bëgg làmb ngir man waaw dem ba ci yàgg mu nekk agent de mbër dem ba ci yàgg mu nekk président xam nga doon tëgg làmb dem ba ci yàgg arrêté ko nekk ci métier mu mu ci ne boo dee seet ci année bi yëpp ay ñetti combat la ci sport la ci dugalul loxoom kon kooku am na gestion bu baax ni ñu waxante dëgg te xam naa ni am na fula yoo xamante ni ku ko jox CNG bi dina ko jaarale ci yoon am na compétence bi te compétence rek la ñuy xool te man gis naa ko ci moom te li ma gis noonu yow Thierre gis nga ko keneen gis na ko buñ naa fekkul du ma ne nag ñëpp dañoo bon mais moom laa ci gis ni moom tey bu fekkoon ni kenn ku nekk am nga droit woote man attan na ma kenn ku ne am nga droit jël 2000 cartes man na maa jël 5000 cartes wooteel ko te du ma ci am gàcc te bu ñu demee ci kanam lu ñuy gën a dem naa ci wax ay révélation yu doy waar ndax CNG bi waruñu jóg rek à la politique gu jóg rek ñu joxloo ko ndax kon li fi amoon na fi amaat rek xam nga li fi amoon na fi amaat te li fi am nag lañ bëgg mu jeex xam nga koo xamante ni xale nga bëgg nga làmb doon nga tëggatoo mais yaa ngi dugal sal ci làmb wax dëgg yàlla ñëpp teg nañ ci seen bët
lii may wax nag bu dul dëgg na nit ñi génn ne ma du dëgg ndax man dara fagaju ma dara fereñeentew ma waaw ku dul bàyyi Bamba ak Rasul gëwuma la waaw ndax li tax ma gëm ko moo ma ko wan yaa ngi dégg kon sant yàlla ak julli ci yonent bi rek laa mën a def xam nga sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sama turandoo Xaadim Rasul sant bàyyi Bamba ak Rasul di ko ñaanal fu ma toll nag ci yar ndax man loolu lii ma wax ci CNG am naa ci bokkoon bëri naa ci dinaa ci bokk ak ñu bëri ay gis-gis. mais tey candidat yi dañuy gis ñu ne Malick Ngom arbitre la ci biir lamb ji waaye suñ papa Alaaji Bécaye Mbaye moom tamit reporter la daf lu na ci biir lamb ak ki nga xamante mooy Mot Ndaw Tyson tur quatrième bi ñu ne Kandji production tey ñetti choix yooyu tey jàpp nga ne ñoom ñeenti ñu ñëpp tey war nañ mën a yor lamb. ñoom ñëpp déggoon nee naa la boo nee Tyson ne Bécaye Mbaye ne Malick ay nitu lamb lañ. kenn mënu leen wax te génn ci làmb justement Tyson nit ku baax la. mais tamit li jaaxal gars yi bien vrai que. nit ku baax la mais tamit Kandji dafa nekk ci biir làmb di ko dundal. Tyson nag dafa éloigné wu yu bëri raw na ko ci làmb. Tyson fi mu ne nii bu ñëwaatoon sax day laaj ñu mel ni ñun lay laaj wala ñeneen ndax lu bëri xamatu ko. ndax milieu bi ba mu ci géejee yàgg na ay at la def mais Kandji chaque jour mi ngi ci biir làmb. xam nga lu ne fàng na kenn du ko jeex. Thier nit ñi nañ bàyyi suñu xel mi ñuy fooye te waxante dëgg jomaay la fi yàlla teg tey jomaay am na ñoo xamante seen pexe bu juboon jomaay mi du fi toog am na ñoo xam seen pexe bu juboon Sonko mi ci kaso bi lay dee mais sutura si yàlla yaatu ba jox leen réew mi tey ñu di ko kii jóge ca naaj wa ñëw ci kër gi ca kaso ba lañ jógee ñëw ci kër gi kon nga xam ne yàlla mën na lu ne comme ni ko bàyyi Bamba ak Rasul di waxee kon tey bu leen ko yàlla joxee dañ leen a war a accompagner ñaanal leen yàlla te bàyyi kiñaan gi kiñaan baaxul. dafa tardé. daa fekk yàlla dogal ba pare. moo tax iñaan ci ginnaaw lay ne day xaar day xaar gis nga xolu kiñaan bu nekkee ci yow xola bii li tax mu bon ceer da ngay mel ni muus mu naan diwlin da ngay ñeer rek te doo xam lu la jeex la waaw di doo xam lu la ñeerloo da ngay ñeer rek fekk soxor baaxul ceer man su ma naree soxore nit wala may iñaane nit yàlla bu ma am dara ci àdduna mënuma ko léeg-léeg sax nit def ma dara ceer lu ma métti ma bëgg a fayantoo mais su ma fanaanee ba suba rek day jeex ci man barki Sëñ Tuubaa Mbàkke kon nga xam ni iñaan yàlla moo njëkkulu bëgg loolu ñii yàlla may oto bu rafet may leen kër gu rafet ah may leen ñuy dawal ci oto yi ligg sii wërsëgu suñu borom la ndamu wuñ ko bàkk wuñ ko bàyyi Bamba ak Rasul a ngi nii ndamuwul dara bàkkuwul dara ko xam bëggul benn jour damaa rëcc ci tudd turam daf ma oo damaa pare mu woo ne ma say doom nag say doom lañ am nga droit tudd leen ak seen yaay sama yoon newu ci mais sama tur nag na nga ko xam moom ndeysaan sama frère la ba pare dañuy partagé ma ak moom dañ koy séddoo quoi ndax cofeel yi maire yi ànde woon suñu yaay yi dafa dëgg woon ci ñoom kon dafa war a dëgg ci ñun barki Sëñ Tuubaa Mbàkke billaahi wallaahi ak màggal gii yàllaa ngi may tiim bi moom ma gën a jege tey su dee ne woon tëll jub si ci moom ma koj dee man ma faatu moom mu dund su dee ne woon tëll jub si ci moom yàlla bu mu am ma koj ko man ma faatu moom mu dund barki Sëñ Tuubaa Mbàkke kon xam nga ne am na fu ma toll moom ndax day sama xarit ba pare nekk sama homme de confiance toujours danaa man bul wax lu ñu lay xeebe kon réew mi nañ delloo si xel yi lii ma wax ci CNG nag diaspora bi yëpp laa koy laas ndax samay nit rek fa ne di leen ñaanal ñoom itam màggal yi ñuy def foofu yàlla na leen ko yàlla Serigne Touba fay képp ku nekk ci diaspora bi di wuti rek yàlla na ko yàlla may ndax man maa leen bëgg ñu bëgg ma diaspora bi dañ ma bëgg mbokki sénégalais yi bëgg ma yàllaa ko dogal man nit ma bëgg leen moo tax li may def ci làmb ñoom rek laa koy defal kenn fayu ma ci dërëm làmb bu amee ju mag ma génn wax à cause de diaspora bi ak sama soppe yi wan leen ni làmb nii la ak nii combat bi nii la njëkkante la lii ak lii te duma ko bàyyi tànk maa ngi dund di am wér ndax bi ma feebaree ñoom it dugal nañ ci seen loxo ginnaaw bi ci la Baye Bamba ak Rasul ñëw moom laa tuddee Sowétas Baye Bamba ak Rasul mi ngi mel nit kuy lab Baye Bamba sànni la Sowétas ba pare sànni la guum yéegal la ba pare nga yaakaar ni ci gaal nekk ci bato la lay yéegal kookoy Baye Bamba ak Rasul kookoy le vainqueur kookoy le king bëggul sax ko tudd turam te lu baax da koy def tout le monde nag bëggul kenn xam ko kooku mooy vainqueur kooku mooy jàmbaar mais lii ma la wax nag ci CNG na ci Sénégalais yi ba yëpp bàyyi xel xale la nag de bi fi nekk tey xale la nag de waaw moom kan
Kandji Kandji waaw xale la nag xale la waaw. mais xel mi dépassé na âge bi xel mi romb na âge bi romb na aar bi waaw. waaw ndeysaan kon nga xam ni moom mat na liñ ko doon doyee ndeysaan ndax man dara fëggañu ma yoo xam nga ni maa ngi moom sax léeg-léeg dañ naan ŋàññi dëgg la waaw sa sàmm. mais compétence su ma ko gisee ci nit ak lu ñu bokk tamit ak bu ñu bokkul tamit su ma ko gisoon ci keneen nit ni ma ko waxee ci moom noonu laa koy waxee ci moom mais sérieusement parler dama ko gis ci moom xam-xam bi doy na la. te mu woon wóor na ma ni su ko jëlee maa ngi koy wax autorités yi nag di ko lancer ministre des sports. yow xam nga nag Khady Diène Diouf wala boog Khady Diène Gaye kooku tamit sa xarit la. dañ koy ñaanal yàlla yàlla na egg na yoon yàlla bu mu échec amiin amiin Khady Diène yàlla boo échec yàlla nga fi indi coupe du monde yàlla nga fi indi coupe d'Afrique ndax jigéen mën na lu ne dëgg la walaay te jigéen la ba pare gis nga ko chaque jour da nga koy seetaan mi ngi dem ci féminin yi mi ngi dem ci basket mi ngi dem fépp te jigéen la te xam nga jigéen dooleem bëriwul kon nañ ko accompagner jàppale ko te di ko wax dëgg man de heure bu ñu nee jàkk lii di réalité laa koy wax ci làmb te bu ca jógee baaram dina xam ne lii dëgg la gis nañ ko wax. waaw ndax dara gën te neex ngay wax ci nit pour bëgg mu jox la dara da ngay rafetal say wax da ngay rafetal say wax te bàyyi Bamba ak Rasul nee na Xaadim bul wax mukk lu ñu lay xeebe te ñaanuma yàlla des sama dund man may wax loo xamante ni moom da koy dégg sax keneen yow sax nga di ko dégg di ma xeeb sàkkantu rawatina moom mi ma wax jooju. ginnaaw ñeenti candidat yi mais nag gars yi nañu est-ce que CNG bi fi nekk duñu leen yokkalaat wala. yokkal kay doy na yokkal day indi coow rek day indi bruit rek te lii baaxul comme yàlla dogal na mi ngi demee nii acharnement yi commencé na xam nga acharnement yi commencé na nañ xool képp ko xamante ni compétence nga yàgg nga ci biir làmb mën nga koo yor ñu jox la ko boo dee seet Sonko ministre yi ñu jël ñu bëri ñu ci bëri ay moromi Kandji lañu rek te père nag neexul neex su mais àdduna léegi lépp xale la de. ay moromam lañu rek xam nga te tey su man wóor na ma ni su ko yoree 1 an dañ xam ne jox nañ man maa la ko wax ndax dafa bëgg waaw góor. ba pare dañuy gis tey alal ji mu am même bu ko amee ci làmb lu mu tuuti te bëri chaque jour mu dugalaa ko ci biir làmb. maa tamit mi ngi koy defaat ci làmb nag nit ñi buñ soxor nag man sponsorisé ma di. sponsor numéro 1 ETDR la. waaw man gis naa ni làmb ji am ba ma xoolee ma ci gis ay banderole làmb yu ndaw ak làmb yu mag. te amaana bu ko neexoon tey am nañu làmb defar am lañu am. ak yeneen social yi muy def kon nag kooku soo ko dugalee ci làmb jox ko CNG dina sauver làmb nañu waxante dëgg ndax mu ngi sauver ay bis. kon nañu waxante dëgg rek te bañ a jaayante. moom mooy sauvetage tamit boo tuddee Bamba ak Rasul sauvetage man tamit ba ko tuddee sauvetage. bàyyi Bamba ak Rasul nag mooy numéro 1. 1 ci yow man. waaw 1 ci man. d'accord mooy numéro 1. kooku mooy la king. bàyyi Bamba ak Rasul ak Jimel yi. waaw borom ñaari galon yi. waaw alaaji. kookoy alaaji. gar mi pire a ngi noonu. soo yut gar bi rek demal ci moom. gentleman. fi may jeexale CNG bi tey ministre bi loo koy wax. ministre bi loo koy jiite comme moom moo jiite sport. ban conseil nga koy jox. am na ku ma woo ku nekk ci ñoom. ne ma li nga wax yëpp ministre mu ngi koy dégg ma ne ko man xam naa ko. ne ma après màggal sax. non non bàyyi mu sedd rek. bàyyi mu sedd. waaw xam nga gars yi dañoo waaw xam nga liir gi dañ lay xam nga moo lay wan nii. ñoo liiru ma mënta yàqal kenn ndax temps yi gis nga ko. xam nga safar gi dañ ko daan def ñetti fan mais safar benn fan lañ def yoratuñu xaalis. nag li ñu yor yëpp dañ ko xëpp ci. 3 nag lañu rey de. waaw li ñuy yor yëpp dañ ko xëpp ci Tapha Tine yoratuñu dërëm. parce que dégg naa sax fora lañ dem la fay nag. ay nag. pël baax gisoo fa ab pël. pël waaw pël. gisoo borom kaala gi xaalisam lay laaj restam lay laaj. waay buñ fayul duñ dem Touba de. il faut ñu fay ko balaa ñoo dem Touba kay. mais nag père nag keroog nag safar gi rax na de. yàlla tamit safar gi neex na. rax na keroog de. leen rek laay ñaan sénégalais yi. diggante Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay. famille jàmbur kenn waru ci dugg. di ko séduire rafetul daal. te Balla Gaye lebalul géejewaay loo xamante ni. mën nañ ko retourner ba ko jaxaseeg rakkam quoi. famille jàmbur. gis nga bu ñu bokkee. gis nga li Youssou Ndour wax benn fan yi sa biir famille am na ñu iñaan sa biir entourage am na ñu iñaan sa biir dëkkandoo am na ñu iñaan sa biir dëkk bi nga dëkk am na ñu iñaan bëgg ñoo gis kenn ànd bëgg ñoo gis ñaar ñuy ànd xam nga billaahi ndax buñ gisee maag Thier ñu ànd rek mën nañu gis Thier amal ma njariñ ma koy tudd chaque jour rek xam nga ñu dem ci Thier waxal ma fa luy nuru dëgg te du dëgg ba yàq xelu Thier kon nit ñi nañ bàyyi soxor nañ bàyyi ñaan xam nga te ñiy def loolu nañ ko tegaat ci suuf
Sa Thiès dama lay wax ni Balla sa mag la ak lu mën a xew tey ñaanuma ko yàlla tey su dara xewoon su Balla ne woon këndëng yàlla bu mu am yàlla na yéex balaa kenn taxaw yaay taxaw yow la ñuy laaj décision bi lan la yow boo noonu këndëng Balla la ñuy laaj décision bi lan la su fekkee nag nekkuwu leen benn nit ñi dañuy xam ba ca nit ñi dañuy xam ba ca te nag alalu àdduna wala làmb waru leen mën a tàggale kon bëgg naa ñoom it na rafet te nit ñi ciy wax ni man bëgguma koy dugg ci famille jàmbur ceer famille dafa sacré nit ki nga bokkal muy sa deret yomb naa muñal ki nga bokkaloo sax yomb naa muñal mais li mu bañ rek nga gis ñaar ñi bokk ndey ak bàyyi bokk benn ween biñ nàmp. Balla Gaye nee na Sa Thiès man aw maa ak moom problème sama rakk la te sama rakk rek na mën a doon. nit ñi boo defee ñu wax boo deful ñu wax te kay wax kay dugg ci famille jàmbur di wax famille ma nga lëj te waxu ko c'est que nag siiw du jàmmi borom boo siiwee rek am nga problème di nga dégg lu ne di nga dégg lu ne di nga gis lu ne siiw du jàmmi borom Thione Seck wax na ko ba mu koy wax sax ñu bëri comprendre ñu woon mais bi nit ñi siiwee commencé gis Sidi Diop a ngi nii natt bi ko yàlla dal yàlla na ko yàlla teggi mais ñu bëri yaa ngi dégg ay polémique ñi naan ay waa kër Waale ko booleeg waa kër Waale dañoo xam ndax Sidi am na permis wala amul permis si Waale amul jot boobu man xam naa Waale bu baax Mbacke Sëñ Tuubaa Mbacke xam naa ko bu baax sama doom la c'est mon fils góor pire la kooku du def yooyu te wóor na yàlla su xamul lu fekkoon ni Sidi lu koy génn la moom da koy génne ci kon Sidi maa ngi lay ñaanal ci barke màggal gi yàlla na la yàlla génne barki dem bi mu dem si nit demul kër Waali yëgal ko jox ko invitation kon Waali na lay wàññeeku ñu naan ay nit yi nañ ay polémique yi yooyu ku xool rek xam ni Sénégal ñun dañu war a nekk benn gis nga képp kuy yàq wala képp kuy def nen maa ngi koy ñaan ci barke màggal gi yàlla na la yàlla weer képp kuy lor nit wala kuy defal nit loo xamante ni lu ko gàllankoor la maa ngi ñaan yàlla na nga ne fang ni sooral ba ca Touba ndax loolu baaxul fekk nit kuy liggéeyam nekk ci yoonam ngay gori tànkam wala nit ku yor otom bu rafet yor jongamaam ju rafet jotewul ak yow dara nga ne day jaay dorog wala day jaay nangam wala góor jigéen la bu dee jigéen yor si oto bu rafet di dawal ñu ne lesbienne nga kon nan la Sénégal rek la am nag ki ñaan gi Sénégal rek la am ñaar ñuy ànd gis nga nag ànd yi xarit yi rek ko koy yàq ànd ak ceer mën na loo xamante ceer ak may mën a loo xamante mën na lu ma ko sama bopp man ma iñaan te waxuma ko ceer ndax damaa sol mbubbum soppe fekk noonu laa bu déguisé wu di yàq ceer rek lu ma xamal ceer wax ko yow doo comprendre moo tax dañ ne boo bëggee xam sa fenkat doo bëri xarit de boo bëggee xam sa fenkat ci réew mi doo bëri xarit ceer bu fekkee yow dong yaay sama xarit may diisoog yow lu ma dul diisoog kenn bu samay wax génnee naa jàpp ni ceer a ko wax su may bàyyi naa bàyyi ceer waaye su ma diisoog yow diisoog diw su génnee kenn laa xam ni moo ko wax kon nit ñi delloo si leen seen xel delloo si leen loo koy wax non Balla non sama rakk la kilifa la nga xam ni kilifa la na dem uuf rakkam tamit nangoo uuf bu ñu leen jaxasee ñoom ñaara ji am problème ndax ñoo bokk seen ndey ak seen baay ñoo bokk seen saaxu xam nga te bul déglu waxi bañ bul tontu waxi bañ jaal mbaay wooyoon na ko ndongolo bul tontu waxi bañ ñii wër di wax ak ñii liggéey yamuñu de ku xool Baye Bamba ak Rasul mais nga xam ne ñii wër di wax ak ñii liggéey yamuñu waaw Baye Bamba ak Rasul nga ñun dañuy wër di wax rek Baye Bamba ak Rasul nga ne day liggéey tu ne jàkk këram xam ne kii liggéeykat la boolewul dara ki wax jantal men waaw ñun waxkat yi ñu ngi nii nag ne yàcc ni yasar sa yasar gun di wax rek kon waxkat yi nañ wax lu baax tey def lu rafet war a wax yaa ñu saf bu la tax a wax loo xamul war a wax yaa ñu saf bu la tax a wax loo xamul sooy seetlu ci ceer mi lu mu la jox doo waxal ceer lu rafet rek nga koy waxal doo ko waxal defum xam nga kon Kandji bëgg naa sénégalais yëpp ñu jublu ci mbiri Kandji jox ko CNG bi man ànd naa ci man Khadim Ndiaye jaata Ndiaye te man du ma waxoon ànd naa ci 100% te dinaa ci wax li ma mën dinaa ci xeex li ma mën naa ci def li ma mën ndax lamb laa bëgg mu avancé xale yi gis seen bopp xam nga lu bëri jóge fi ñu toog waxtaan penc lamb ji dafa war a gën a avancé gis nga ay 100 millions 180 millions yi war na mbër bëri 500 millions parce que tey sport mi ngi dox nañ wax a dëgg PPV bi li muy génne ay 80 millions ak 100 millions
bii sponsor yi ñëwagul. parrain yi ñëwagul. kon làmba ngi dox. promoteurs yi nag duñ nangoo gis loolu nag. te la ñuy déclaré ak li am ça fait deux. te loolu lépp ku am fulla ak fayda su ko jiitee yooyu yëpp dina ko leeral. waaw. am nga yaakaar moom bu ci toogoon kon lépp. de dafa dof kon man maa njëkk a génn rëq ndigam. mais tey Kandji bu yoroon CNG taxawaay ak tey ku la xam la sa diggante ak moom ban position ngay taxawee su boobaa. déet position boo xamante ni nag ni jubal rek. jubal dëggal leeral. man loolu lay ànd ak nit bu ko defut maa njëkk a goti tànk barki sëñ Tuubaa ak sëñ Abdoulaye borom dër bi kon réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di nuyu nag sama xarit sama soppe bàyyi ba mbaag rasul sama xol laa ko bëgg mënuma ko bañ a tudd gis nga heure bu ma waxee ñaari baat tudd ko yàllaa ma ko bëggloo natt la yàllaa ma ko jalis natt la ku may xaar ak moom yàlla boo ñëw yàlla na nga xaddi ku koy xaar yàlla na nga xaddi di nuyu moo njaay directeur mais nag liiru nag temps yi moom mooy loolu. non liiru koy def daa daanu temps yi. dafa daanu nag non dama ko yërëm nag billaay dama ko yërëm war nañ ko dimbale nag ñoom moo njaay war nañ ko dimbale quoi ndax temps yi liiru boo ko xoolee comportement am ak ni muy jeexee rek tuuti man mi feebar sax maa ko gën a taxaw. am na lu muy misère nag xam nga nag tamit di liiru garab yee koy dimbale nag. garab la. garabu sëñ Cissé yi. la illa sëñ Cissé. waaw moom liiru bu ko kiiwul du fonctionné. ma dégg ne fii caare bi fi bëgg a am ñaare. fat fii non ngoro gi tas na. yaa ko tas. non ngoro gi tas na. waaw ndax ñu doon doxaan sama benn maire la bu jëkkëram gaañu woon. waaw. ab takkoo dong la maire bi bëggoon. ab takkoo la ko bëggoon mais liiru taay dama ko yërëm ndeysaan. non liiru sonn na. xam nga yow Cheikh boo nee jàkk liiru sax nga xam ne kii daa am problème. liiru moom nga xamoon ak liiru mi ça fait de. xam nga am na lu muy nëbb. nee naa ko jàngoro rek koy weer. am na lu yàqu bu ñu màggalee ba ñëw bu ñu yàlla yóbboo màggal ñu dem ci kattanu yàlla ak baax Mouhamed. su ñëwee su ko weeru. naa la ñëw wax la jàngoro bi ko dal. nga wax ma ko fii ñëpp xam li ko dal. soo waxul li la dal man su ma jógee màggal. dinaa wax liiru li ko dal ndax nit ñi mën koo jàppale. ndax loolu tamit jàngoro boo ko weerul du faju sëñ Cissé bu ko yëgoon faj na ko bu yàgg. kon réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. yàlla nañu yàlla di nuyu laay pata fora. temps yi nag keroog nag am na lu ma wax nee ma nag nga moytu ko de am na yor na ay preuve ci yow de. non man nag ku yor samay preuve laaj ko am na benn di nuyu ñaaxarañ loo ñaaxarañ tiktokeur la boo xamante ni man jox naa ko ci rôle respecté naa ko ndax ku xool lim seede ci bési Sëriñ Tuubaa bi di nga xam ne ñaa bokkul ci dara caaxaan ñaaxarañ loo mu waali parce que Sëriñ Tuubaa Mbàkke bokkul ci dara caaxaan te ñaa je suis comme ça fa mu jàpp rek fa la jàpp ba léegi fa mu jàpp ba léegi bàyyiwul loolooy gor am na ku nekkoon ci ñem liiru nee na man daa yoroon samay preuve ay bu ko génne woon dëkk bi toj bu ko génne woon ba ma génnee ko man waaw benn tiktokeur xam nga man nag damaa nekk nit koo xamante ni waaw xam nga man nag damaa nekk nit koo xamante ni kooku kan la père am na tur mës ngaa gis sama sinap sama statut xaw ma ni ñu koy defee xaw ma ko sax du ma statut statut kenn laa statut muy bàyyi bambara mais xaw ma nu ñu koy defee te moom bëggul sax ay sinap ak ay statut kon nag man lu ma nit mën a xamal man dew ma dikku ma gérer jiw ma laqatu jiw ma dew ma ay Malibu dew ma auberge dew ma fenn mais père li ma lay wax père keroog safar si keroog rax na de rax waaw mënul lu raxee te ñoom la raxal attention nag de koo fi yor kayam mi ngi si libre koo fi yor kayam billahi su ma waxoon barki Sëñ Tuubaa Mbàkke koo fi yor kayam mi ngi sa libre man damaa garaaw de xoolal yow moom macha allah Thier bu ma waxoon dëkk bi toj de yow moom des fois li may wax soog man xam naa ne Thier non Thier gis nga boo gisee noppam gii cellam gi ay xasaayit laa génn loon waatal ko ne ko boo génnatee wax ci man te ba léegi nag barki Sëñ Tuubaa Mbàkke dara weesu du wax na piib rek laa ko may piib rek laa ko may laa la wax piib laa ko may te man ak moom bokkuñu nag laaj ma lu tax man lamb su amee da ngeen may laaj sama xalaat mais yéen lu mu leen di wax saytaane ngeen naa fekk ngeen ku laal diw naa la noq yooyu amul sens da ngay toj booy bi indi xam-xam yu làmb mais bul fàtt ñi nga bëreel nag non bul fàtte nag soog bi accident bi des fois day gérer quoi day gérer gis nga keroog ci kii bi seen safar gi ni mu nee cell affaire bi yëngu
ay comprimé lay jël fii la koy jëlee dalal jàmm. mooy calmant yi. waaw calmant yi. dalal jàmm kañ mi sax da ko ciy jëndal. da ko siy jëndal waaw 12500. 12500 paquet bi tablette bi 12500 bu ko naanul du yëngu de. bu ko naanul du nekk. bu ko naanul du nekk. kon réew mi Thier yàlla na fi yàlla def jàmm. di sant réew mi yëpp. ñi dem Touba yàlla na leen yàlla yóbbu ci jàmm. as ndaw ndukkumaan borom boisson bi kooku laa waroon njëkkee yàlla na ko yàlla defal jàmm may ñu xéewal may ñu lépp ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm fekk fa jàmm te lépp luñ fa ñaan yàlla nañu ko Serigne Touba defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.